Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey ji ñu amaan mbégte ci ànd ak yéen ci site boobu di Mbectemi TV. Tey nag ñu indilaat leen li ñu wax sunna yi njàpp, sunna yi nga xam ne moo aju ci njàpp mi. waaw kay bu ko defee ñu waxoon ne sunna yi juróom-ñett la ci li nga xam ne moom la Serigne Touba indi ci Jawharun Nafis ci téere boobu nga xam ne moom la way téere bi ñuy wax Laxdari yu Serigne bi way ko tuddee ko Jawharun Nafis. moom juróom-ñett la indi. bi ci jiitu mooy raxas say loxo bam egsi ci say tikk jara. waaw kay loolu sunna la. bi nga xam ne moom moo ci topp mooy gàllaxndiku mooy ñaareel bi ci toppaan mooy saraxndiku, bi ci topp mooy fiiru. waaw kay saraxndiku mooy nga jël ndox mi def ko ci sa bakkan yi. waaw kay fiiru mooy génnewaat gi nga xam ne moom nga koy génnewaat ci bakkan yi. waaw kay bi ci toppaan mooy delloosi bi nga xam ne moom ngay delloosi waat masa bopp bi pour mu ñëwaat ci sab jë delloosi waat boobu loolu ñu doon junj ci farata yi. waaw kay tey jii bu fekkee danga ko masa bu njëkk bi loolu farata la, waaye delloosi bi loolu sunna la. waaw kay bi ci topp mooy masa bi nga xam ne moom ngay masa say nopp. waaw kay bi ci toppaan mooy yeesal gi nga xam ne moom ngay yeesalaat ndox mi ci booy masa nopp yi. waaw kay bi ci toppaan mooy toftale bi nga xam ne moom ngay toftale farata yi. waaw toftale farata yi loolu sunna la. waaw kay loolu moom moo aju woon ci sunna yi nga xam ne mooy sunna yi njàpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw kay jërë ngeen jëf. Azada wa